salaamaaleykum wa rahmatullah groupe Mouhalim info numéro 1 ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu waa groupe numéro 2 numéro 3 numéro 4 numéro 5 waa Mouhalim sport waa Mouhalim Facebook waa Mouhalim TV waa groupe As-Samadiyya waa groupe Yeewu Jotna waa groupe Silatul Rahim info ak mboolem barab yoo xamante ni itam suñu kàddu dana fa àgg seen mbokk la Xaadim Caam ngir tënkal leen li fursan da ciy xibaar ci kàllaamay wolof tey jii gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier 2023 benn waxtu ci bëccëg moo teg ñaar fukki simili fii ci Dakar si bi xotaan ak li ko wër ñu doore xibaar yi ak mbir yi kii di Sitor Ndour mi fi nekkoon PCA SAED ni ngi daal nag moom mi nga xam ne yoon tegoon na ko loxo boobu ba léegi nag ab dossier mu gën ko yóbbu ci chambre criminelle ngir ñu àttee ko fa kii di doyen des juges Maham Diallo moo def lu ni mel moom Sitor mi nga xam ne ab jànq bu doon liggéey ca këram daal moom moo ko jigéen ne daf ko doon sàkku jànq boobee nag nee ñu mi ngi tudd A Thiam am fukki at ak juróom-benn moom daal moo joxoñan baaraamu tuuma kii di Sitor Ndour kat ne daf ko doon violé ba tax daal yóbbu nañ ko ca chambre criminelle ngir àttee ko fa doyen des juges Maham Diallo moo def lu ni mel. moom mii nag ne ñu daal jàppaguñ nag date de procès ba waaye daal bu si ko ci yéen a kaay bi de l'Observateur ci fàttali itam ne ñu moom mii di juge bi joxoon na ndigal ci ordre bu mu amee woon daal ci la chambre d'accusation joxoon daal way takk derrière enquête bi ngir nag ñu delluwaatoon këram moom Sitor mii ngir daal at seet fa ay yére yoo xam ne kat xale bu jigéen bii doon ko tumal viol def ne woon moom Sitor moom la soloon ba jotoon na sax am daal lu taq ci yére yaa ko ni mel waaye daal ba gaa yi demee itam ca këram ci fàttali ni ngi nag ji gis jotu ñoo gis yooyu yére wala ba yére yéen fa gis taqul li xale bu jigéen wax muy ay man yoo ko ni mel ba tax daal nee ñu yooyu pièce moom jotuñu ko boole ci dossier bi waaye daal nag moom ab dossier mu gën ko daal yóbbu fële ca chambre criminelle sukkandiku ci yéenekaay bi de l'Observateur waaye nag date de procès bi ci boppam jàppaguñ ko Mouhalim info noppi nañ ngir joxe suñu bakkan ngir suñu leader bi di président Ousmane Sonko ay kaddu la yooyu kii di Birame Souleye Diop mi numéro 2 parti bi di Pastef moom moo ko yëkkati daañu dëkk léegi ci faram-fàcce gi ginnaaw ba ñu sante ak di gërëm suñu sponsor bi di ñu jàppale ci liggéey bi muy Touba Aviation Tourisme di ab agence de voyage bu nekk fële ci Touba di def tourisme durable di def ay services yu bëree bëri bokk na ci yooyu njaayum billet d'avion wàllum assurance wàllum location de voiture wàllum transfert d'argent wàllum change cambio wàllum réservation d'hôtel seen numéro téléphone mi ngi 33 975 20 55 wala 77 643 27 70 seen email ahmadou94@gmail.com kii di le numéro 2 de Pastef di Birame Souleye Diop yëkkati ay kaddu yu tàng jër nee daal moom noppi nañu ngir nag joxe suñu bakkan bu ko laajee ngir défendre suñu leader bii di président Ousmane Sonko ci jamono joo xamante ni nag waa Yewwi Askan Wi ñu ngi doon amal benn conférence de presse kii di le président du groupe parlementaire de la coalition muy Yewwi Askan Wi dikkaat na itam ci génn bi nga xamante ni Serigne Bassirou Gueye ex procureur de la République génn na ko ci benn conférence de presse bi doon amal wala bokk ci benn point de presse moom mii di Birame Souleye Diop lu mu yàkkul Bassirou Gueye da ko fàtte ci boobee ci yooyu kàddu mu yëkkati nee na itam daal kii di Bassirou Gueye ci boppam acteur la ci procès bi daal nit la koo xam ne ku impliqué wu ci procès bi à 100% te itam bi mu ko yoree lépp lu mu ki doon doxale daal lu doon chargé Ousmane Sonko rek la mu nekk nag mbir moo xamante ni lu koy naqaru la ba tey kii di Birame Souleye Diop gën a yëkkati kàddoom ne daal moom tey jii la ñu gën a déterminé wu tey jii la ñu gën a ànd ak suñu te daal la ñu gën a takku ngir nag taxaw temm nag ngir défendre suñu leader bii di président Ousmane Sonko bu fekkee ne rek moom président Ousmane Sonko def na testament ñun itam def nañ suñu testament te taxaw nañ temm rek nguur gi luñ ci bañul rek ñun bañ ñu ko ci maa ngi woo itam ndaw ñëpp ñu taxaw temm daal ngir défendre suñu projet politique bi nga xamante ni ñu waa parti Pastef moom la ñu amee Mouhalim info jënd waaye ngi nii bi tudd Moustapha Diédhiou waa sûreté urbaine teg nañu ko loxo ña ngi ko jàppe nag ca Liberté 6 defeere nañ ko itam au parquet li ñu koy tuumal nag mooy lu ñeel wàllum daal apologie du terrorisme daal woote ak jéem a jëmbat ci réew mi lu ñeel wàllu terrorisme ci ay kàddu yoo xamante ni moom Moustapha Diédhiou mi yëkkati woon na ko ci benn vidéo doon nag joxoñ baaraamu tuuma ñu mu daal tuddee ay nafiq ak ay ñu nekkul ay jullit dëggantaan ñu bokk ci parti bii di APR daal ñu doon joxoñ baaraamu tuuma doon leen yàq lu mel ni xamee waaye itam doon woo ñi nga xam te ni ñoom ay dëgg jullit la leen tuddee ngir nag ñu génn combattre daal xeex ci mbedd mi ngir nag l'injustice bi ñu bëgg a teg ci kaw Ousmane Sonko maanaam daal lu nekkul yoon lii ñu bëgg a teg ci kaw Ousmane Sonko moom daal mi ngi woo ñi nga xam te ni ay jullit dëgg lañ ñu wàcc ci mbedd mi xeex ngir loolu yi moom kii di Moustapha Diédhiou loolu nag moo waral waa sûreté urbaine teg ko loxo daal di ko tuumal daal lu ñeel wàllum apologie du terrorisme daal suuxat ak jëmbat lu ñeel wàllum terrorisme fii ci réewum Sénégal ci fàttali bu sukkandikoo ci yéenekaay bi di la Libération ba léegi nee na daal kii di président Ousmane Sonko yëkkati woon ay kaddu ca Kër Massar daal moom def na testament ba pare te taxaw na itam tax temm pour faatu ngir nag xeex
injustice bi nga xamante ni régime président Macky Sall mi ngi leen koy teg ba tax mu woowoon ay militants wala boog mu laajoon leen ndax yéen pare ngeen yéen itam. bu dee pare ngeen taxaw leen tem rek te déglu moo d'ordre moom daal di déglu ndigal li ba tey Moustapha Diédhiou nag ci loolu yi daal la sukkandikoo nag ba ne ñu daal bay woo nit ñi ngir nag ñu wàcc ci mbedd mi jàmmarloo ak régime président Sall ngir daal dakkal ñaawteef ak lu nekkul yoon li nga xamante ni moom daal jàpp na ne ñu ngi koy teg ci kaw président Ousmane Sonko. ne ñu itam kii di Moustapha Diédhiou yëkkati woon ay kàddu jëmee ko ci ñi nga xamante ni ñu ngi woo Sénégal yi ngir ñu bañ a wàcc ci mbedd mi xeex na daal képp koo xamante ni yaa ngi tere jeunes yi pour ñu wàcc ci mbedd mi résisté wu nee na leen yow moom ay yéen ñooñu ay naafeq ngeen. nee na itam moom Moustapha Diédhiou ci vidéo bi képp koo xamante ni wàcc nga ci mbedd mi xeex boo faatoo ca mbedd moom ci xeex boobu yow martyr nga maanaam daal yow shahid nga bu faatu rek la tey dem aljanna. Mouhalim Info kii di Cheikh Mahi Niass xalif de Medina Baye yëkkati ay kàddu yu soññe ak daal di ñaax way politique yi ngir ñu delloo siwaat seen xel te matul lépp lu jëm ci wàllum violence daañu ci dikk léegi incha allah ginnaaw ba ñu leen présenté suñu beneen partenaire muy waa Senhum Technologie avec Mame Bousso madame Mame Bousso lay seen numéro téléphone 77 336 33 65 wala 76 391 17 36 ñoom consultation générale la ñuy def et traitement 100% bio naturel am nañ ay bërëb yu nekk Dakar Mbour Ziguinchor ba sax Touba di def diagnostic général ci sa wàllu yaram li tàmbali sa deru bopp ba ci sa yow tànk daal lépp lu fay jàngoro seen machine yooyu ñuy wax quantum analyseur mën nañ la ko génneel ba noppi tam ñu traité la ko ba mu wér cëng ci ay traitement yoo xamante ni lépp c'est 100% bio naturel ticket ba 5000 francs la am na ñuy tam ay siège de massage yu mucc ayib yu ànd ak sutura yoo xam ne du jar sax ngay summeeku da ngay toog ci siège bi rek tubaarkàl la bu maasee la ba lépp lu doon métti ci yow wér ñoom ni ngi nag daal am na jàngoro yu bëree bëri yoo xam te ni itam am nañ ci saafara bokk na ci ndoxum siti articulation lu jëm ci wàllum nerf sciatique impuissance rhumatisme kyste prostate règle douloureuse hépatite ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Cheikh Mahi Niass ci boppam di la xalif de Medina Baye yëkkati ay kaddu yu soññee ak daal di ñaan way politique yi ñu delloo siwaat seen xel te moytu lépp lu jëm ci wàllum tension daal fitna moom Cheikh Mahi Niass ci boppam daal nee na maa ngi ñaan nit ñi ñu bàyyi di woote lu jëm ci wàllum violence rawatina way politique yi loolu yi nag dafay yàq jàmm ji ñu nekkee nañu ko moytu nañu xam ne kat réew mi réewum jàmm la nañu moytu seen discours yooyu ñu yëkkati ba la ñuy dugal réew mi ci guute goo xam ne duñu xam fan lay mujj ji ne daal nag ñun ñun doomu aadama yi dañu war a moytu lépp lu jëm ci wàllum violence ak di yëkkati di soññ xale yi jëm ci wàllum daal wàcc ci mbedd mi ak itam nañ taal kër diw fekk ñooñu nag ay citoyen honnête citoyen lañ ba noppi daal ñu taal seen i kër ki ni mel nee na loolu yi nag du mission boo xamante ni moo tax suñu borom wàcce ñu ci kaw suuf si amul kenn nit ci àddina koo xamante ni yow mën nga imposer sa gëm-gëm ak sa xalaat nit ñëpp nee na loolu yi nag luy yàq la dañ ko moytu bu baax a baax lépp luy yëkkati tension ak fitna dañ ko moytu ci réew mi dëgg la nag nit ñëpp mën nañu bañ a bokk gis-gis mën nañu bañ a bokk vision wala bokk daal gëm-gëm ci wàllu yu bëri muy way politique la leneen wala la nañu xam ne yàlla ci boppam tracé lañu yoon woo xamante ni buñ fa jaaree lépp luy ñeel wàllum tension wala wàllu fitna daañu ko moytu te itam maa ngi leen di fàttali ne suñu borom dafa rëbb képp ku yee fitna. Mouhalim Info Jamra retire ses plaintes contre Cheikh Ahmed Cissé mi nga xam ne tegoon nañ ko loxo te waa Jamra ci boppam nag kalaame woon ko ak yoon Mame Matar Gueye ak ñam ci àndal ba ñu tegoon ko loxo ngir daal ay kàddu yu doy waar yu ñaaw yu mu yëkkati woon jëme ko ci bërëb bi sell yooyu di jàkka waxoon sax ba ne daal dañoo war a di séddale ay préservatif ci jàkkee yu ni mel ba taxoon nag waa Jamra porté woon ko plainte ngir daal doon ko tuumal nag lu ñeel wàllum pornographie verbale am daal wax yu ñaaw ci lu jëm ci mbirum góor a jigéen ci penc mi waaye itam ñàkk wala boog di xotti war may bërëb bi sell yu ci mel ni juma ba taxoon nag ñu tegoon ko loxo waaye daal nag nee ñu bala yàgg dara nag mën na am nag ñu bàyyi yëpp néggandiku ndax kat waa Jamra ci boppam daal kalaame nag yoon muy plainte ci boppam mujj nañ ko retiré. Mouhalim Info mbir mu doy waar buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération xew fële ca port autonome bu Dakar mool 10 genn waay ngi nii joo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Ousmane Ba doon liggéeyal nag benn chinois moom Ousmane mii kat moom ak ñu mu waxtaanal daal ba déggoo ci kawi kaddu ñoom ñoo organiser benn attaque am daal benn braquage moom ak patron bi ànd ñooñee nag daa waxtaanoon ba déggoo daal leen i kar ginnaaw ba ma ne daal lu leen agressé moom Ousmane mii daal di def exprès tijji buntu oto bi. léegi nag ñooñu nga xam te ni ñoom la waxtaanoon ba déggoo na daal di jël fa xaalis bari ci chinois bi lañ fa jël toll na ci lu toll juróom-benn fukki millions ak juróom-benn ak genn wàll 66,5 millions de francs CFA
nañu daal bi nga xamante ni itam ay enquêteurs yi ubbi nañ ci enquête dem nañ daal ba xam ne moom Ousmane mii nekkate moom moo organisé lu ni mel teg nañu ko loxo itam teg loxo ñetti ca ñoom ñi nga xamante ni ñoo complot woon ngir def di ñu mel fekk nañ ci ñoom itam seen koppare jotagul woon a jeex ndax fekk nañ ci ñoom lu toll ci juróom fukki millions ak juróom-ñett yu toftal téeméeri junni. Mouhalim info di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un benn xale boo xamante ni ma nga dëkk ca gox bu ñuy wax Sàccum nekk ca région bu Sédhiou moom xale bi juróom-ñeenti at rek la am mi ngi def classe CP bu daal ñaareelu classe su njàngum nasaraan mi dañu daal nag moom moo lab ci jamono boo xamante ni kat aw nagam bu doon bëgg a lab daal doon jéem a sauvé bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di RFM waaye daal xale bi nag dafa mujj nag moom jëmam nag lab mujj ñàkk ba kanam ñu ngi ne daal waa village ba yëpp itam ñu ngi ci naqaru métti métti waa Mouhalim info ñu ngi présenté seen i condoléances à la famille éplorée. Mouhalim info ba tey lu ñeel wàllum chronologie muy ñu wuyu seen borom promoteur bii di Serigne Modou Niang ngi doon koo faral di woy la promoteur de l'alternance dañ daal nag mujj na wuy ji boromam waa Mouhalim info ñu ngi koy jaalee ay mbokkam di ko jaale sénégalais yëpp. Mouhalim info ñi door xibaar yi biti réew yi dem ba fële ci Jérusalem dem ba ci aljuma gi benn xale bu góor a ngi nii boo xam ne sax moom doomu Palestine la daal nag moo demoon ca Jérusalem ca penku dëkk ba nag sotti fa ngànnaay ci nit ñu bare bari ñoo xam te ni kat ña ngi woon ci seen synagogue yooyu muy daal seen bërëb yooyu juif yi di jaamoo yàlla nañu nag daal mu soqi fa ay balu fetal ba juróom-ñaar nit ñoom ñàkk fa seen bakkan nañu itam moom xale bu góor bi def lu ni mel waaye takk dara dañ ko dal faat ki saas ñoom dañu soq ay bal ci kaw moom itam mu daal di faatu ki saase teg nañu loxo itam ñeent fukki nit ak ñaar ñoo xamante ni kat njort nañu ne laale nañ ci boobu attaque nga xam ne benn doomu palestinien moo ko def fa fekk ci Jérusalem Est. Mouhalim info kii di Francesca Albanese ndaw la loo xamante ni moo teewal ONU ca Palestine yëkkati ay kaddu di naqaru daal benn tweet xam daal ay kaddu yoo xamante ni benn député israélien yëkkati woon na ko bërki dem mu ci jamono joo xamante ni kat armée bu israélien dafa soqe woon ay bal ca Cisjordanie ba juróom-ñeenti Palestine ñàkkoon ci seen bakkan député boobee nag daal di publier ci compte Twitter doon nag daal rafetlu leen mel moom député boobee nga xamante ni mi ngi tudd Alma Cohen nekk ci parti wu Uzma Yahudit doon bind ci compte Twitter am doon félicité armée bu israélienne ci loolu la ñu def nga xam ne ay ñaawteef yu doy waar yu armée bu israélienne def bërki démb le 26 ba juróom-ñeent doomu Palestine faatu ci am itam am ci ñoom kenn koo xamante ni soxna la ay atam jigéen la ay atam rombon na daanaka lu mat juróom benn fukki at loolu nag daal nga xam ne moom la député boobay def kii di Francesca Albanese di ndawal ONU la tee fa ca Palestine yëkkati na ay kaddu addu ci nee na daal moom am na naqaru xol lool ci ni armée bu Israël nekkee nga xam ne ñaar fukki waxtu ak benn yu nekk rek armée bu Israël dinañ rey benn doomu Palestine ci misaal nee na nag moom doon na xaar wax dëgg yàlla kilifa yi yëkkati yeneen kaddu yu dul kaddu yi député bi yëkkati maa ngi doon xaar itam ci kuréeli international yi ONU ak ay organisation yëpp rek ñu addu baa ñu def seen kéemtalaal kattan ngir dakkal ñaawte fii waaye nag en tant que ab député di yëkkati ay kaddu di félicité jëf ju ñaaw joo xamante ni armée bu Israël def na ko ca ci Jordanie occupé nee na nag loolu lu doy waar la te xaarul nag kilifa ci kaddu yu ni mel Mouhalim info. lii moo fi rusandi woon ci xibaar ci seen panel yi di Mouhalim info ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Khadim Thiam ci faram-fàcce gi ñu ngi nuyu Amdi Moustapha Kamal Mame Cheikh Diaw Baye Fall ñu ngi nuyu itam Serigne Moustapha Diop le nouveau chroniqueur du groupe Mouhalim info doon def démb chronique bu am solo boobu ci ñaari sorties yi nga xamante ni l'ex procureur de la République defoon na ko ak itam l'honorable député Mimi Touré ñu ngi sant ak gërëm bu baax itam mboolem panel yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel seen panel bii di Mouhalim info ci mel ni waaye yow jot na waa Silatu Rahim info waa groupe As-Samadiyya ak yeneen wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.